baal nañu bu baax ñu ngi ziar El Hadj ñu ngi ziar bu baax yàlla boole ñu jégalu bu baax. feetu booy yi la quoi. pooj yow daal très bien pooj jël dënn kay lu des si ginaar gi. très bien. pooj dënn bu demee kay ginaar gi jeex na. moo gën a neex ci. alors foofu nag juste très rapidement rek 45 minutes lay waroon nañ dem ci revue bi mais gis nañ recrutement bi doon nga ko fi dénoncé apparemment njiitu réew président Macky Sall dafa mel daf la xaw a fekk see. oui d'abord damay wax ne président xaj na ne jugal moom rek wax ci noonu parce que je crois. c'est en marge d'une rencontre nañ ko ci interpeller parce que aussi xam nga dafa am lu ñu tuddee fonction publique locale te bu ñu waxee feetu 1er mai aussi liggéeykatu collectivité territoriale yi dañ ci bokk alors ci la waxee peut-être li nga xamante ne ni moo jëm ci wàllum recrutement yi loi bi nga xam ne tey moom moo indi organigramme bi mën nañ jàpp ne ça date avant l'arrivée de Barthélémy Diaz bien sûr parce que c'est le 8 janvier 2020 la loi bi entrée en vigueur donc loolu le but de la manœuvre jubluwaay bi moo doon recrutement politique bu ñun ñëpp doon dénoncer il fallait mettre un terme à ça te loolu lu ko mën a indi mooy teg organigramme bu bees bu lay mën a may nga xam ne ni ñii kat dinañ leen mën a jël en charge ñeneen ñi nga xam ne maire bi moo leen jël au-delà de l'organigramme moom bu jëlee ci tuggul giyam ne moom mooy jël diw mu xool nu mu ko gérer et que là encore sax beneen kii la parce que bu fekkee ne maire bi collectivité bi amul ressource noonu maire salaire am bëriwul fan lay jëlee après ñu muy fay xaj na ne dinañ mën a wéy wàllum wërsëg nangam ak nangam mais ci principe pour bañ maire yi di luubal ak leneen pour di mën a def yenn yi loolu da ciy am solo au moins ñu tënk ci benn loi man fii laa taxaw j'ai dit que man d'accord ma ci recrutement Barthélémy Diaz bu mu def ci lu jëm ci Guy Marius Sagna ak capitaine Touré te li ma ko teg au-delà de l'organigramme dafa am loo xamante ne nii mënuñu ko quand même di bàyyi muy law mënuñu ñoo xam ne dañ doon dénoncer ne way recrutement politique daf fi war a dañ doxalin bii nii baaxul nañ ko jéem a soppi indi rupture ba pare nga ñëw recruter koo xamante ne kii pratiquement mën nañ wax ne moom ci boppam benn ay xarit ngeen ñaareel ba ci wàllum doxalin ak ci li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllum yoon moom ci li muy yëngu ne activiste la ñu jàpp activiste kat ci société civile la bokk war a nekk à équidistance de la chose politique nga ñëw jël ko su boobaa après man kay question bi mooy tey bu ville de Dakar ay employés amoon problème yaakaar ci Guy Marius Sagna pour mu lijjanti ko ak Barthélémy Diaz nan la koy lijjanti day am conflit d'intérêt parce que mënu fa nekk employé ba pare bëgg ne wéy day lijjanti problème boobu noonu donc on y reviendra temps bee xaw a xat mais j'ai beaucoup de choses à dire quand même par rapport à ça et puis le député du peuple dina ci wax si biir journal bi ndax am nañ ci élément faw ñu commenter ko waxtaane ko tey sax bu la neexee da ngay taxaw ñu jàll ci commentaire parce que yaa député du peuple seen confrontation dama koy moom recrutement bu ñu doywul dara bu ñu doywul dara fale la commencé dinañ ci ñëw mi ngi ci journal mooy premier élément xam naa la ko promet premier élément nga war ko commenter il faut ñu ñëw ci ayca ñu doon gannaaw bu ñu leen nuyoo waroon nañu ko doon 7h45 ayca yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci recrutement boobee nga xam ne bu Guy Marius Sagna capitaine Touré président Macky Sall xam ngeen ne kon fëgg na ci table ji nee na nag maire yi duñu leen bàyyi ñuy doxale nu leen neexee ndax nag maire yi mu neex mu naqadi ci nguur gi la ñu bokk démembrement wu état la donc nag la nga xam ne yoon moom la tëral faw ñoom ci boppam ñu koy respecté te bu ko laajee nag ku fi jalgati yoon tegaat la ci yoon te bu jaree nag ñu révoqué la maanaam jëlee la sa poste. ay menaces nag kurpañ la bu nga xam ne teg na ko te nee nañ nag yóbbante bi ñaar ñoo ko moom en fait kenn moo ko moom moo di Barthélémy Dias ndax moo fi def recrutement Guy Marius Sagna capitaine Touré loolu la yéenekaay groupe des médias ñëw yéenekaay bi également ñëwaat ci wàllum taskatu xibaar yi. nee nañu nag Sénégal daf cee dellu ginnaaw liberté de la presse maanaam taskatu xibaar yi mën a def seen liggéey na mu awee ci yoon fii ci réewum Sénégal daal classement bi Sénégal daf see delluwaat ci 24e place kon nag dellu na ci ginnaaw ndax nag fii la ñuy gis ay télé yu ñuy tëj fii la ñuy gis ay journalistes yi ñuy patamee ndax dañoo def seen liggéey mu ngoog yéenekaay bi nee na nag résultat baa ngoog 24e place la ñu dellu ca gannaaw yéenekaay bi ñëw ci Korité dramatique sa ginnaaw raay fukki at ak ñett sa salaam moom Njaay mii benn xaritam moom moo ko faat
fukki 16 ans la am moom mi xaritam bi nga xam ne moom moo ko faat dinañ ci ñëwaat également agression bi nga doon wax sa géej waay loolu xale bu ndaw bu ñu rey défaut d'éclairage ndeysaan ci VDN 2 bi VDN 2 bi da doon dem di jëli ji nee na ma ay yóbbante ci korité bi ñëw ba ci wetu pont Malibu bi panne fa essence taxaw di ut oto bu ko yóbbu gars yi fekk ko fa jamate ko ba pare oto ñëw jaaraat ci kawam comme ça jël jamate nañ ko rey ko noonu comme ça jamate nañ ko rey ko nu mu daanoo noonu oto bi di ñëw gisu ko ñëw jaaraat ci kawam non day boobu metti tam mais bon mais ñi ko jam ndax lan fu ñu ko teg nañ leen teg parce que samba neex leen rek ay malfaiteur xam nga agresseur moom xamul ku mu war a agressé xam nga point boobu dañ ko war a lijjanti parce que beneen affaire bu fay am à partir de 22h jàpp 23h ay bandi dañuy taxaw ci beneen peggu tali bi di sànni ay móol ci point bi pour boo wàccee nga mun a taxaw ñu ñëw song la fa donc insécurité moom mooy seen stratégie noonu oui ok ñu fiy dawal yëpp yenn heures yi nañ ci bàyyi xel bu baax Vox Populi dafa ñëw ci kàddu ya nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko di dànqaafu Barthélémy Dias nee na ko nag na ngay doxale nii bu fekkee awul ci yoon bi boo nga xam ne mën nañ la révoquer maanaam dàq la ci mairie bi ndax duñ la bàyyi ngay doxale ni wu la neexee du samay kàddu nag président Macky Sall moom moo xam le ndax nee na wàllum recrutement bi faw mu aw ci yoon Dakar Rufisque et leur banlieue sans eau jusqu'à vendredi loole nag ak kàddu la gu nga xam ne nii mu ngi dañu nekk di réparer ab fuite bu nekk ci conduite bu Lac de Guiers donc diggante Dakar ak Rufisque jàpp banlieue bi yëpp jàppale ne kon fii ba juma robinet yi dafay tëj Dubaï Porti jur na coow lu bari nag fu mu nekk nii ndekete yow sunu xale jigéen yi ñu wax ne ñoo ngi dem Dubaï ñoo ngi fay dem jënd jaay marchandise du ñëpp nag ak yenn influenceurs yi xaw ma influenceuse ñoom ci boppam ba ñu demee Dubaï daal nee na ñu si bëri daal gis nañ la ñu fay liggéey ndax yenn yi nag fa dëgg neexal neexu sa génn ci làmmeñ koo xam ne jonkan sa gémmiñ ngay lekk yooyu noonu xam nga tamit loolu man dafa ñaaw est-ce que koppar bi jar na ko ndax am na wala amul mais c'est-à-dire que yenn influenceur est-ce que ay sénégalais lañ ou ay africain du Sénégal kese waxuñu de façon générale est-ce que am na sénégalais sax d'ailleurs mbubb boo ko solee jékkul doo ko solal keneen connaissant un sénégalais wala une sénégalaise mun nañu dugg ci jubadi teg di njublang ak yu mel noonu mais yenn bon ak yenn salte yi man gisuma ci sénégalais maa ngi xaar ba keroog ñu may identifier sénégalais bu ci bokk. loolu tës la il faut nga ñu jël ci tës bi. je ne pense pas. il faut ñëbbu ko tës. mais nag il faut ñëbbu ko tës. fi ngay waxee ndax sénégalais xelam waaye tamit da ngay jàpp ni am na sénégalais yoo xamee ni xaalis jaral nu leen lu nekk. waaw mais maa ngi xaar. y a certains qui ont même donné un chiffre un nombre de sénégalaises. ñu ne nombre de sénégalais yi ci bokk. xam nga sénégalais bi nga xam ne rey nit jaral na ko pour moom xaalis. xam nga ne peut-être lii dina tuuti si moom. waaye rey nit pour am xaalis. rey nit ak dem ginnaaw ko sa gémmañ nga lekk. kii rey nit non yamuñu ci parce que am na lu ñuy woowee zoophilie. zoophilie ñoo xam ne ay mala la ñuy jëflanteel. mën na ñëw ne la tëddal ak sama xaj bi bu ko defee man ma jox la temps de millions. man de du ma waatal kenn lenn parce que réew mi toll na foo xamee ni bu dee li nga sol ñu ne la ca fëgg jaay bi nga ko jëndee ñu mën a jël paaka jam la ko parce que da nga ko ne fëgg jaay nga ko jëndee. lu nekk mën na fi. waaw c'est vrai. yàlla baax na nañ ci bàyyi xel bu baax xaalis. ba tey ci Vox Populi dafa ñëw ci UNIS ab kuréel la gu taxaw nee na nag faw ñu andiwaat peine de mort ndax na xeetu rey yi fii ci Sénégal il faut ñu andiwaat peine de mort ndax koo xam ne defu la dara xoola kooku sa géejawaay fekk nga ko ci mu taxaw ci tali bi gaare otom di wuti essence di xaar oto bu ko yóbbu nga ñëw jamat ko ba mu sedd koo xam ne ay yóbbante la doon jëli ji donc nañ ci bàyyi xel bu baax peine de mort nee nañu faw ñu andiwaat ko buñ sukkandikoo ci waa UNIS kuréel la nga xam ne loolu la bëgg Walf Quotidien ba tey dafa ñëw ci recrutement bu capitaine Touré ak Guy Marius Sagna Macky Sall nag président bi mu ngay menacé na Barthélémy Dias dëkk doore fayoo koy tas nee na ko yow Barth na ngay recruter nii xanaa mu bañ a xanaa mu aw ci yoon mais bu awul ci yoon moom dàq ñu sax yow ñu révoqué la maanaam dàq la loolu président Macky Sall moom moo ko xamle gannaaw ba mu doon nangu cahier de doléances yi ñu ñëw ci entreprise bi nga xam ne moom moo di poste mu mel ni nag dafa nekk ci ay jafe-jafe safax wi te kër ga mu ngay waaj a suux te président Macky Sall la mu leen xam le moo di jafe na nag ngir ñu sauver ko ndax kër gi ci boppam ëpp na milliard bu mu yoreel nguurug Sénégal. ñan si. waa poste ëpp na milliard bu nga xam ne yoreel na ko mi ngi ni 189 milliards bu nga xam ne yoreel na ko Sénégal donc peut-être solution bi moo di tëggaat beneen poste tëggaat beneen société
bu nga xam ne peut-être moo poste ñoo bokk ni ñuy liggéeyee. non donc moom xalaatam si nous voulons sauver l'essentiel il nous faut créer une nouvelle société. non. recapitalisation bi dafay ñëw. bu fekkee ex-travailleurs yu Air Afrique nag nee na nag pare na nguur gi pare na pour génne 4 milliards 100 millions ci semaine bi ñu dëgmal xam naa ñu commencé encaisser seen xaalis ñoom donc mën nañu préparer tabaski. 4 milliards de ñoo doon 4 milliards ñoom ñaata la. donc tëggaat beneen société daal la ñu seen xel nekk ci poste daal. moom la jàpp recrutement bu dul jeex. nee na recrutement bu dul jeex ak say nit ku ñëw bëgg a dugal say nit ça pose problème. léegi ñu doon fayee ko poste nag te seen xaalis doon jógee IPRES ak caisse de sécurité sociale googu yi nga xam dañu leen bëgg a mutualiser ñoom itam. non xam nga bu ñu taxawalee beneen société donc même service yi nekkoon fee. institution yooyu moo ëpp ak lëndëm te. mu ëpp ak jalgati. mbuxum yeex ñoom seen. dama laajal ñu retraité foofu laa doon jëm scandale bi. laajal ñu retraité fi nekk nii. dugal seen dossier kañ la seen dossier di normal pour ñu mën a di fay ak seen pension ak yooyu. ñu indi beneen système doxalin bu bees boo xamante ni bii changé la fa nekkoon. kër gi mën suux ak annoncé xaalis yoo xamante ni bi c'est à vérifier c'est-à-dire itam mënuñu jël këri nit yi liggéeykat yow caisse de sécurité sociale sa alal moo fa nekk IPRES sa alal moo fa nekk mais benn nit nekk fa di def di dindi di fal di folli de façon illégale ñaari at nga am sañ-sañu nekk PCA Racine si nekk fa depuis 2005 ba léegi gis nga poste Sénégal bëgg a créer ay personnes intouchables yoo xamante ni bi kenn doxal seen gestion ñooy fal ñooy folli te ci alal askan la ñuy dund parce que li ñu yor lépp askan wee ko moom. l'observateur dafa def gëstu bu yaatu ci poste ci la bokk IPRES ci la bokk. nee na nangam. ba ñu duggee ca poste dugg ci bureau yi. pour xool coow li dëgg-dëgg nag waa l'observateur nee na ñu dee fekk nañu ci bureau yi ay chèques yu nga xam ne ay téeméeri chèques yu nga xam ne 30 jàpp 400 millions chèque gu 30 ak jàpp 400 millions ak 150 millions yoo xam ne liquide la xobet yu ñu fekk ci ay bureau ci biir poste te nee nañ kër ga amul xaalis. nee nañ kër ga amul xaalis quand même 150 millions. ci biir poste ci bureau. non mais ci biir bon yan bureau d'abord loolu dafa laaj ñu préciser ko. mais itam bul fàtte ne poste ci liggéeyam nit dañ fay yónnee di fa jot xaalis. mais nee nañ kër il faudrait que ñu am xaalis. bu fay nekk liquide bu disponible pour boo xam ne dañ koy kii maintenant fan lañ découvrir loolu. wax na chèques yi kan pour lan la ainsi de suite je crois que loolu yëpp après dañ ko war a. juge deuxième cabinet moom moo ordonné li nga xam ne mooy perquisition bi si la ñu gis loolu. donc ñoom ñi nga xam ñoo liggéeyee poste am na ku ma si waxal sànq mu ne le chef de l'État amul les chiffres yu baax yi. amul chiffres yu baax yi. donc ñoom seen biir cuisine interne bi waxtaan leen ko rek mais en tout cas nee nañu ay chèque gu 30 jàpp 400 millions la ñu fekk ci kër gi 150 millions liquide ci bureau yi. président Macky Sall ak nag mise en garde yi nga xam ne defal na ko Barthélémy Dias pratiquement yéen kaay yëpp ñëw nañ ci wàllum bëre 5 mois après leur combat Tapha Tine ak Boy Niang ñu ngi sàkku si Pape Thialis Faye mu fay leen seen xaalis. donc loolu la ñuy xaar ci moom nañ leen fay seen xaalis ñoom Pape Thialis quatrième pouvoir bu nekk 4 appuis loolu moom ñëpp constaté nañ ko fii ci réewum Sénégal presse bi précarité bi jafe-jafe yu nga xam ne ñu ngi koy dund moom mooy quatrième pouvoir bu nga xam ne instant bii daal mënees nañu wax ne ñoom it ñu ngi ci safax witta ndax bëri na ci lu nga xam ne nii ay jafe-jafe la taskatu xibaar yi ñu ngi koy dund bàyyiti ñu leen ñu def seen liggéey normalement ñenn ñi ñu ngi daw si seen i salaire ñenn ñi sax dañuy liggéey noonu ci te duñu am sax salaire nekk ci terrain bi en tout cas jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci presse sénégalaise bi daal précarité bi faiblesse de niveau waaw wàllum niveau bi si la bokk informel bi yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu bu mag le grand oral l'info daf cee ñëw ak bu Maguette Sène maire bu Malicounda moom moo jiite université Cheikh Anta Diop bu Kouda moom nag nee na fii Malicounda toll nekk deuxième commune bu département bu deuxième commune départementale kon nag jot na Malicounda bu ñuy séddale depuis tey ñoom ñu am ci ñoom waa Malicounda il faut ñoom ku leen représenter sa assemblée nationale loolu Maguette Sène moom moo ko wax maire bu Malicounda directeur général bu Koudou ñu desandi ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy pratiquement président Macky Sall ñoom ñëpp si la ñu ñëw les échos ñëw ci président Macky Sall bu nga xam ne ni daas na fanaanal dank na campagne bi jàkkaarloo Barthélémy Dias yëg dikk na ci ñëw également ci presse bi nee nañ 29 quotidiens 450 sites ci réew mu ci mel ni Sénégal. teguwul fenn loolu wax fa dëgg neex yàlla teguwul fenn. teguwul fenn lu tax. nee na 29 quotidiens 450 sites d'information. loolu nee na wax fa dëgg neex yàlla xam nga noonu du question. ñaata parti fi nekk. nee na réseaux sociaux yi tamit. ñaata parti fi nekk ko war a lijjanti. réseaux sociaux yi ñu doxee dara wu ci autant ni ñu war a rationaliser les partis. dans un pays.
fépp foo xam ne métier la lépp loo xam ne métier la am na ku cay gis boppam ak méthodam de façon légale kenn amul sañ-sañu ni dafa ëpp la jaaduwul ñaata parti fi nekk ñaata politicien ñaata ministre conseil il faut arrêter mais bàyyi la ñu am seen site ñu doxal seen site Gaïndé site désolé waxuñu ne site yi warul am na nekk 1000 sites mais ñu encadré ko parce que encadrement ban encadrement ñëpp yow réseaux sociaux est-ce que on a un gouvernement est-ce que dañu am gouvernement encadré non mais du loolu même bu gouvernement bi deful du question de morale la nañu bàyyi kenn gis nga Sénégal fi mu toll foofu nag kenn ku ne fa nga nekk di tocci nañ la fa bàyyi parce que dëkk bee naqadi non gis nga ki am site li mu ci am billaay bariwul mais foofu la yaakaar ko bu xëyee dëkk fa njëwam. yéen ñaar yéen a bokk li ngeen doon bu ñu éliminé site kii da leen il faut ñu encadré même buñ bari kii da leen ñu encadré dama ne il faut ñu encadré parce que aussi mënuñu bàyyi nga yor sa site di saaga nit ñi wala di wax bàyyi jàmbur ñu la neex wala leneen. non réseaux sociaux yi ak insulte non ce qui est mal ay site d'information yéen ay site d'information foofu nag yow bu tombé ci pièce bu étant journaliste bu ci tombé ce qui est malheureux mooy politiciens yi dañu ñuy jaxase fii amul benn site buy saaga wala buy dépasser les bornes parce que ay journalistes yu mel ni yow ñoo fa nekk yoo seen site di ko gérer di doxal. ñoom nag mënuñu distinguer non mënuñu distinguer non mënuñu. ay nit la yoo xam ne dañoo amatuñu fu ñu dem. foofu nag yow sa télé bii ngay def journal commenté nii. boo duggee tey ci réseaux sociaux yow mii di wax nii. am na ñu lay saaga en direct. waaw non loolu moom. te mënoo ci dara. mënu ma ci dara. est-ce que tax na sa télé illégal. non mais c'était bii seen di bu légalee site beneen légal nag. non tu sais dans beaucoup de pays dans beaucoup de pays méchanceté du gouvernement yooyu di politiciens yooyu. non yooyu bu ñu ci tombé ñun. mais tu sais que dans beaucoup de pays je veux revenir sur le nombre de publications et les réseaux et les sites d'information am na réew yu bari am na réew yu bari yoo xamee ni leur démocratie se mesure justement par le nombre de publications muy journal ou de site internet ou de radio c'est-à-dire réew bi la ëppale journaux radio ak ay site internet souvent dañ naan moom moo gën a taxaw ci démocratie parce que dafay may li ñuy woowee le libre arbitre et surtout li ñuy woowee communication ak information foofu da nga koy yaatal bàyyi nit ñi ñu mën a joxe mais encadrement mais d'accord je suis d'accord mais encadrement moom mooy indi encadrement boobu moom mooy indi mu mën a soppeeku encadrement boobu mooy dëggal démocratie bi voilà ayca ñu jeexale 24 heures parce que 8 heures 2 minutes ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany dafa ñëw di fàttali président Macky Sall moom mi ngi si tiiñal Macky gi ba léegi moom ne nag nee na ko wàllum santé bi faw ñu lay fàttali ne kon yow si boppam parfois da ngay réer la ci wàllum priorité moom Bougane nee na ko yow président Macky Sall parfois problème priorité nga xam da nga gën a jàmp da nga ko dul xam errement bi nga nekk ni di def moom nga war a bàyyi kii nag di Habib Niang xam nga ne moom comme te local yi dañ ko jëloon teg ko nële moom Habib Niang ci boppam recevoir ci nañ ko foofee sa palais ba xam naa du ñàkk nag baabati nañu ko ba mu war a pare ci législative ñu bañ ko investir dafa yaru trop Habib Niang da nga yaru Habib da nga yaru léegi jam ñaajo koppar bi ñu doon wax ne élage ne dañ ko doon dañ koo am 330 milliards yi ñu war ko dugal ci autoroute à péage bi ak port bu Ndayane nekkete yoo nee nañu Yirim Sow ak Madani Tall daal war nañ ci jot enveloppe bu doon ci koppar boobu ñaata la ñu war a jot nag nga nee nañ ñooy bénéficiaires yu gën a mag loolu moo laaj encadrement loolooy laaj bi looloo laaj encadrement fi milliards yi dugg looloo laaj encadrement mais xale bu tuuti magam dimbali ko jox ko benn petit 1 million mu jàng informatique toog gàllem di def ay traitement à côté nga jaawale ko journaliste xamoo ba xam kii site la am di traité benn affaire bëgg koo tam jël ñëpp dugal lañ ci politique bee gën a salté fuuf c'est plus dans l'encadrement c'est plus l'encadrement qui pose non c'est ça quoi voilà mais encadrement sax c'est pour la presse fu ñu mën distinguer réseaux sociaux bi nga xam dafay def la nangam voilà foofu na mi am www.fofana.sn site d'information générale am je pense nekk journaliste di traiter information bokkul ak Mansour Diop mi dem ci àll ba am fa benn site internet am di xool bi ci mu romb ci yoon wi man réclame un journaliste wala leneen damay wax ni
buzz laay wut il faut ñu mën a distinguer. justement parce que kuy def site d'information nañuy wax ak koo xam te ne kii wàllum buzz lay ut. loolu mais nag nombre bi ñu joxe fii nombre site d'information yi la. bu ma tee 400 ñun dafa bari ma ni non bariwul ci am réew mu mel ni Sénégal on est plus de 20 millions. on est plus de 20 millions. 20 millions sénégalais nañ bàyyi kenn ku ne fa ngay tocc di fa fortaatu. dafay fortaatu. ñaaxal ñoo ngi nii benn page am la am. benn page kii am snap am mais influenceur la wërsëgam la da nga koy bàyyi mu lekk ko. bien sûr loolu kenn bañu ko. exemple lay joxe normal aussi. yàlla baax na. te yenn saa yi man ak président. day ànd ak président dañoo ànd ak président groupe kii parlement bu CEDEAO. ak yeneen président de la république daje na ak moom fële ca États-Unis. bu daan dund ci tabaski bi sax moom da daan àndal moo ko daan defal snap. wërsëgam la. man journaliste bi su ma ko xoolee comme sama bopp naan dañu yàq média bi parce que man mënuma sax distinguer ni loolu du média. jamono moo toll foofu moo am beneen découverte bu bees bu feeñ ci jamono bu bokkut ak journalisme bi amoon classique. bu ñu soxal waay. en attendant 8h05 El Hadj Ani lan moo gën a fës ci xibaar yi. xanaa ci xeetu méchanceté bi rek. recrutement Guy Marius Sagna ak capitaine Touré. nee nañu président nee na daal xeetu doxalin woo xamante ni bii bokkut ak la ñu tënk ci wàllu yoon bu amee. mën nañoo dem ba dàq meer. ba ca kanam incha allah. jamono jooju nañu lijjanti grève 72 heures waa ànd gësam fas yéene def ñoom itam ay jafe-jafe la ñuy jànkuwanteel. alors ñu wax ci ñeenti nappkat yu réer fële ci diwaanu Joal ci Guinée Bissau. directeur général bu SIRN daal di dànkaafu ni na nguur gi taxawaat ci kaaraange nappkat yi. FIFA la mu bëgg mooy teg ay daan def na ko sax déjà kaw Sénégal 112 millions ci francs CFA ak match boo xam ni benn supporter du ko seetaani. également ma koy nuyu bu baax moom it nee naa la sa tour neexul fàtte ay 7 heures passées de 46 minutes ñu jàll ci yéenekaay bi. xanaa foog ne moom lu mu doon wax Guédiawaye moom plat bi xanaa da koo fàtte. non day ñëw parce que après moom laay tëjee moom dama naan kan balaa ngay dem wax ñu lu xew sa Guédiawaye parce que tamit dañu koy jox. boo ko waxee boobu maa ngi toog ci oto bi. non dañu koy jox. avant ñu il faut que comme dama dañ kumpa journal. non xoolal. directeur urbanisme la jëm. waaw mais ma rek ma ñëw. bàyyi ma dem revue après nga yóbbante leen ko. su ma la waxee dama la koy jox il faut nga yóbbante waa Guédiawaye. yéen a kay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq président Macky Sall dafa génn démb ci ay kaddu xam na ni kon am na ci yenn maire yi nga xam ne ni duñu leen bàyyi ñu doxale nu mu leen neexee rawatina ci wàllum recrutement bi yéen a kay bi nag nekk wax fa dëgg neex yàlla booy diglaat jub kocc dalaa war te nag benn bëñ ci gémmiñ dafay weex te yow mi ci boppam bul fàtte ne say mbir mi ngi tege bëri nga fi ay dossiers yi nga xam ne mu ngay tere ne te lijjanti woo ko di lijjantee fi jàmbur ndax nag ñu ngi lay fàttali 189 milliards yi nga xam ne nee nga doonu yaay poste daf la ko yoreel te nag ñëpp xam nañ ne poste moom ñu sa bëri liggéeykat yu si bëri xam nañ ki ñu joxoñ baaraam te jéemoo ko lijjanti ñu ne ko président Macky Sall la nga war a lijjanti avant ngay lijjanti recrutement jàmbur moo di scandale bu Prodac bi nga Prodac bi nga xam ne jur na fi coow lu rëy ay milliards lañ ci doon wax te ba léegi nag ña nga xam ne ñoom la si doon tudd sax faf daf leen jël yokkal leen seen dombal tànk teg leen feneen ñu ne ko président Macky Sall jamono bii nga xam ne yaa ngi menacé Barthélémy Diaz bëri na ci ay suñu corps de contrôle yi dañu épinglé ñenn ñi maanaam joxoñ nañ leen baaram ci seen wàllum gestion jiwaatle seen koppar seen poos ak poos askan wi wala poos askan wi ak seen poos la ñu jiwaatle te dossier yooyu wax fa dëgg neex yàlla lijjanti woo ko yenn sax yaa waxoon ne kon yaa si teg sa conc te conc bi ba léegi jógagul ñoom ci boppam nee nañ président Macky Sall boo amee looy lijjanti dossier yooyu ba pare nag wax fa dëgg neex yàlla balaa ngay lijjanti picc jàmbur da ngay fecc say góom ba noppi donc yéen kaay groupe des médias foofu la dikk doon ko fàttali Birahim Seck tamit nekkoon nag wàllum incohérence bi ñu ci doon takkal ndombal tànk yow mi dañ yow lañ ciy takkal ndombal tànk yow yaay chef bi yow président Macky Sall Abbas Fall moom nag nee na wax fa dëgg neex yàlla yow président Macky Sall doo révoqué kenn da ngay wax rek coow lee fi nekk coow li rek moo fi nekk waaye kenn gadul révoqué noonu la tontoo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ñu dikk ba tey ci coow li ci le quotidien wala laata ñuy ñëw ci le quotidien dañuy des ba tey ci mbiri Barthélémy Dias yi yaakaar naa ne tey yéenekaay yu bari si la ñuy ñëw yéenekaay yu bari si la ñuy ñëw critique dafa ñëw ci Barthélémy Dias mu ngay defee nag président Macky Sall jëm ci menace yi nga xam ne dañu ko teg ne kon président Macky Sall nee na ku doxewul normalement dañ lay révoqué maanaam dañ lay jëlee sa mairie donte yow la askan wi tànn waaye mën nañ la fa jëlee moom nag nee nañu Barthélémy Dias nag mu ngi koy defee moom mu ngay defee président Macky Sall ku xam Barthélémy Dias xam ne moom du delloo avance Barthélémy Dias moom
mbajum kanam la ko def fu mu nekk mbajum kanam borom a koy fajal boppam moom Barthélémy Dias kon nag ñëw na ci yéenekaay bi di critique ñu ñëw ba tey ci coow li nga xam ne moom moo am ci diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall ñu ànd seex waa l'info Bart Macky la guerre est ouverte Macky Sall kon daf ko menacé na maire yi nga xam ne ñoom ñoo fëskee ne doxale nenn ni te nañu jéem a respecté organigramme bu type des collectivités territoriales li nga xam ne moom la digle nañu ko jéem a respecté docteur Alioune Niang Mbaye directeur bu IADL nee na les maires le maire ne peut pas s'adjuger des compétences en relation avec la coloration politique kon nag lépp lu ñuy def ci mairie bi nañ ci bàyyi xel bu baax ne kon warul wax mbiru politique ndax bu ñu la xisee ba fal na ko fa dëgg neex yàlla politique bi war naa mën a jeex nañu soobu ci liggéey bi ñu ñëw lutte contre les contentieux haineux sur internet au Sénégal mu mel ni jamono ji gaañaa nga ca liggéey ba jëm ci saaga yeex defante yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci internet bi teral yéenekaay dafa ñëw ci ay produits yu nga xam ne dañ leen teg loxo produit yu bon la 266 millions la ñu ko xayma foofee sa Mbuur Kër Ayib suñu douane bi nag ñu ngi def liggéey bu rafet opération bi def nañu ko ay produits yu bon yu nga xam ne jot nañu ko teg loxo boo ko xaymaa yooyu yëpp 266 millions la si sunu koppar impossible entente noonu la ko waa bés tuddee bés bi impossible entente déggoo mantam si diggante président Macky Sall ak Barthélémy Dias pourtant nag déggoo moo ci war a mën a am nag parce que diggante état ak maire yi faw ñu jéem a xool ni ñuy lijjantee déggoo bi Vox Populi daf say ñëw ba tey Abbas Fall fi mu nekk dafa jël xeex bi dana Barthélémy Dias maa la ko ñaan jaay ma xeex bi wala lebal ma ko ma xeexal la xeex bi donc moom Abbas Fall mi ngi def yee mooy Macky Sall nee na koy doo révoqué kenn yow ci boppam mënoo révoqué kenn. xam nga lu daganul pour pouvoir. mënuñu ko daganal pour opposition. lu baaxul. donc baaxul ci président Macky Sall baaxul ci opposition bi. te dama ne. lu daganul ci. lu ñuy ŋàññi ci pouvoir. duñ ko nangul opposition. waa jeex na c'est vrai. uy leen Mamadou Fofana nee na mooy dëgg. lu ñuy joxe ñu baaraam. loo xam ne pouvoir bu ko defee politiquement ñu dénoncé ko. duñ ko nangul politiquement ñu dénoncé. ok loolu moom président tey sax yaa El Hadj dafa dëgg dafa ànd ak. dëggantaan dëgg. Abbas Fall nee na moom mooy premier adjoint maire bu Dakar nee na Macky Sall yow doo nga fàtte ne yow ci boppam sa révocation fu mu nekk teg nañ bind nañ ko ba noppi. dañuy xaar rek 2024 ñu signé ko askan wi signé ko donc yow bu négal ba mën a révoqué kenn te yow ndax sa révocation ñëw na ba pare signé rek moo ci des. 2024. kon Abbas nekkate tontu rek lay def ay dëgg nag am na lu ko metti waaye nee na yenn si jikko la nee na maire bu Bambey ma nga xam ne roñ ne bagaasam delluwaat ca këram sa président Macky Sall wax fa dëgg neex yàlla loolu jarul sax coow ndax def na maninam rek ndax yenn yi moom wax fa dëgg ngor moom bu nekkul ci yow neexul ba neex jarul yenn commentaires yi waa Suez ma nga xam ne juróon na fi coow contrat bu 32 milliards la ñu teg ci loxoom ngir nag usine d'assainissement des eaux usées urbaine industrielle jëm ci baie de Hann dépollution baie bu Hann waa Suez ñoom ñoo ko gën Suez ñoom moom ñooy seen eau di Suez menn ma mooy seen eau waaw ñoom ñoo gagné dépollution baie bu Hann 32 milliards daal fu mu encaissé waat nañu ko kon li ñu teg ci ndox mi doyul joxaat nañ leen leneen waaw encore dolli nañ leen. merci jox leen buuñaa quoi. nee na leen li ngeen liggéey dafa rafet donte askan wi ñu ngi jàmbat ci ndox mi non Sénégal la ngi noonu rek nañ dem rek. ayca Walf Quotidien arrestation d'activiste foofee sa Ndar la mu mel ne am na ku ñu ci teg loxo moom mi nga xam ne moo génne woon dossier doomu Mansour Faye bi moom nag dañu ko téyendi pour le moment activiste boobu nga xam ne moo doon def live doon wax ci doomu Mansour Faye bu jigéen bi foofee sa Ndar donc dañ ko téyendi pour le moment. Mansour Faye moom moo porté plainte gars yi nag ñu ngi ci maa ngi sànq sa Jeylaani Sarr sunu caméraman bi di porté combat bi donc loolu du ñàkk moom yéenekaay bi ñëw na ci si nu mu gën a xóotee ba tey ñëw na ci waaw non activiste la c'est que mooy li ma wax toujours rek ñun ñëpp kenn ku ne bu fekkee nekkoo ci nguur wala nga joxe sa xalaat ci ni réew mi doxee nekkoo ci politique mën lañu jàppe comme activiste mais aussi nëbbatuwoo taxaw Mame Mbaye jàpp Birahim Touré wala doomu Birahim Touré di ko saaga ci loo xam ne amoo ci ay leeraange ni tam ça pose problème gis nga président ministre rek opposition société civile tey Birahim Seck amut a kenn affaire njabootam amut a kenn affaire mais boo toogoon di ŋàññi doomam
dina jóg xeex ak yow wala man ma taxaw ni la li nga wax du dëgg du yoon. gis nga itam nit ñi il faut ñuy attaquer ñi ñu jox suñu bien mais Birahim waay gubu suuna gubu basi lu mu bon boo ko tegee ci suuf bu fa yendoo boo yëkkatee pepp des fa. ku sa bàyyi nekk ci nguur nga ñam ci nguur ga. bu ñuy wax mën nañ attaquer Mansour Faye directement parce que moom mooy ministre bi ñu dénk suñu ay bien. ñu bàyyi doom bi. mais yoonam nekk kan moo gis ñu jox doom dara. moo fa dëgg neex am na itam yoo xam ni itam nag acharnement. ku am sa doom mën koo jàppale. am na ci droit. gubu basi fu mu war a am lu fa bàyyi. mais homme politique yëpp sax. yow boo xoolee ku ci nekk mi ngi jàppale doom. yow sa soxna muy opposition muy pouvoir. yow mi nga xam ne homme de média kese nga. sa soxna dina tawat dem hôpital. nga jël sa téléphone am kenn ku nekk ci hôpital ba boo xam ne lu bon dina am benn faveur bu tuuti boo xam ne sax xëy na dina la ko defal faneen noonu ci wàllu këyit ci wàllu leneen parce que position ba nga nekk tax donc nit sa bàyyi mënta nekk ministre nga nekk ci mbedd mi di baadoo la nga ne da ngaa war a tambaambalu non c'est impossible parce que ministre nga da nga war a sa doom dafa war a tambaambalu mais loolu joxul activiste joxuma man Mansour raison pour may attaquer doomu Mansour Faye wala may attaquer doomu Ousmane Sonko wala may attaquer doomu Birahim Seck wala may attaquer doomu Guy Marius Sagna pour lan Guy Marius Sagna li muy def lu ci yoonu njabootam dara il faut ñu mën a ràññee doomu Mansour Faye bu jàngee bàyyam dimbali ko mu jàngi bu ñëwee bàyyam dimbali ko mu sos entreprise sañ na ko voilà désolé ñu bañ di jaawale yëf yi xam naa peut-être erreur bu amee nañ ko waxtaane ñoom seen biir Kumba Ndar la Sàmb Ndar donc yéen a bokk seen Ndar jéem leen ko waxtaanee te puis mu bañ a amaat entre Mansour Faye ak activiste boobu yéen a bokk seen Ndar enquête dafa ñëw ci nomination Guy Marius Sagna capitaine Touré nomination boobee nag li tax ñu ne Barthélémy Dias dafa fauté dafa nekk ci erreur moo di depuis 8 janvier dafa am lu nga xam ne dañ ko jàllale sa pencum ndawi réew mi wàllum recrutement bi defeewuñu ko comme nañu ko daan defee dafa am ak coppite gu ci am te loolu nag dafa mel ni Barthélémy Dias daf ko umpale moo tax mu doxale ni mu doxale waaye bu fekkoon bàyyi na ci xel bu baax du doxale nii sànq da Mamadou foofu nag mu ko doon expliquer ci anam ga ñu war a rek recruter le mandat dafa ñëw ci violation des lois et respect des institutions au Sénégal forum civil bu Birahim Seck moom ci boppam nag joxoñ na ci baaraam président Macky Sall ndekk ci sa Guédiawaye daal législative yi moom Aliou Sall ak Ali Khoudia Diaw la ñu investir journal bi ko bind. journal bi de loolu la bind le mandat. Aliou Sall ak Ali Khoudia Diaw la waa Benno Bokk Yaakaar investir. Guédiawaye waaw. législative 2022 à Guédiawaye Aliou Sall et Ali Khoudia Diaw investi Ali Khoudia Diaw menn mi. men très bien mais ki nga xam ne nag ñoo jëm ci wàllum pèlerinage ak màcc kay am na ci droit. journaliste yi ñu ngi leen investir am na ñoo xam ne nee dañuy def. damay laaj ndax menn Ali Khoudia Diaw menn mi la wala déet. ajug Màkka ji élage ak coppee ko am na si de Arabie Saoudite fu mu nekk nii dafa corsé affaire yi conditions yi lu mu gàtt-gàtt di nga génne lu ëpp 4 millions de booy dem. waaw te dañu wàññi lim. 4 millions 200. waaw pour dem Màkk. waaw yéen a kaay. état bi la wala privé yi. yéen kaay bi ñëw na si. en tout cas privé yi dinañ ëpp loolu de. gis nga même alerte wax na ko. les candidats âgés de plus de 65 ans. waaw bokkuñu. doo bokk. boo amee yenn âge yi doo bokk. donc loolu yëpp c'est parce que liñ quota bi ñu jox tax koo bari. ñu jeexalee ñooñu ñooy gën a faral di dem Màkka nag. ma ne ñooñu am 65 ans jëm kaw ñooy gën a faral di dem Màkka. tendance bi renversé day commencé soppeeku. ndaw yaa ngi dem Màkka lu bëri bëri. ñu ngi dem sunu tës bi. yoon démb. femme bi bu teewoon pël bi. waaw am nga laaj boo sam ndax jotuñu ko violé am déet. waaw autopsie bi war na ne kon jot nañ yegg ci moom. plusieurs fois plusieurs reprises. laata ñu koy rey jot nañ ko sàkku muy soxna si nga xam ne moom lañ fekk ñu takk loxo yi. foofee sa Tivaouane Peulh. voilà bu nekkoon li yéen a kaay xëy fësal Mamadou Fofana la xew sa Guédiawaye yoon ni càmm ma koy nuyu bu baax moom it responsable politique la sa Tëngéej. pala 8h jot na mais dama koy tënk. lu xaw tënkal après ñu dem ci El Hadj mu jox ñu titre journal. voilà 8h jot na rapidement. Oumar Sow muy directeur urbanisme. ak Aliou Sall. nee na il faut ñu xam ne suuf yee nekk Guédiawaye. du seen ndono maam parce que am na yoo xamante ne nii du fi am tey du fi am ëllëg. dinaa ci gën a dellusiwaat nag suba incha allah pour gën ci yaatal parce que lañ fa bëgg a def mënul jàll te du mën a nekk. mën na ko ay suuf yu ñu jox askan wi
ñoom ñu bëgg a toog seeni bureau wala fenn naan bii bukki bii njuur bii sàmba kii mooy am këlam. kanaa kan la. kanaa kan la Aliou Sall ak kii di Oumar Sow di directeur urbanisme. Aliou Sall maire Guédiawaye waaw. ak directeur bu urbanisme. waaw ak directeur urbanisme suba dinaa ci gën a xuus gën ci yaatal ak liste ñan ñu jox la xew ca mbir. da ngay joxe liste bi ba suba incha allah. da ngay joxe liste bi. ñan ca jox. yoo xam ne fi ko foog. fu nekk waa Guédiawaye yëpp ñu ngi ubbi non foofu engagé nga de foofu. ba doo lim sa bopp naan nekk te maa ngi ci biir. il faut dénoncer l'injustice. non dama la kat muy lim ba lim jékki-jékki gis ba mu def foofu na ci liste bi bi de bi damaa rëcc. ayca El Hadj lu may titre journal bi. alors juróom-benn sage-femme yi ñu doon topp ca njombe ji amoon ca Louga ci faatu kii di soxna Astu Soxna tey jii la seen procès méngoo itam ak journée mondiale des sages-femmes mu nekk nag bis boo xamante ne bi ci sages-femmes yi dañu jël décision ngir màggal ko ci wàllu protestation muy li nga xam ni mooy kilifa yi jiite wàllum paj mi ni ñu gasaxe ba noppi bëgg ko yan fajkat yi. Anta Ndiaye xale bu juróom-ñaari at ba ñu boomoon ñaar ñi ko boomoon moom ak mbuub jamono ji tembe dugal nañu leen kaso juge bu 4e cabinet moo jël boobu la décision ñoom ñaar ñëpp kon meurtre la ñu leen di toppee muy faat gi ñu faat xale boobee di Anta Ndiaye ci diwaanu Mbour collège bu délégué personnel bu Teranga sûreté aéroportière TAS liggéeykat yooyu la ñuy dénoncé mooy mauvaise condition de travail ak li nga xam ni mooy jafe-jafe yu ñu jànkuwanteel te yi ci ëpp nag tënku ci ay jàmbat yu kenn indiwul benn saafara yéen kaay yi mooy ndax képp xibaar yi ñu ci ànd ak Mantoulaye Thioub Ndoye. noo ko jàngatee tontu na ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak benn discours bu nga xam ne peut-être defante ñu bëri dañuy njort ne fa la ñu jëm. tontu na mais moi personnellement il m'a pas convaincu. parce que man bu ma doon convaincre. day koy basé ci ay texte ne ni texte bi lii la wax wala loi bi lii la wax waaye ca la ma dégg c'est plus une réponse politique ba mu jàpp ne moom la waroon apporter mais moi personnellement c'est une réponse qui ne m'a pas convaincu par rapport au pourquoi et surtout fan la basé ci wàllug yoon ba mën a jël ay nit recruter leen ci li nga xam ni moom mooy cabinet ndax loi bi da cee wax lu leer déjà muy loi wu 2013 loi wu 2020 bi bu janvier 2020 indiwaat ci leneen loo xamee ni da ko ci gën a yokk waaye moom tontuwul ci wàllug loi la mu tontu ci wàllu politique la xam nga du genre je l'invite à retirer ses propos pour la stabilité du pays ak yu mel noonu ça veut dire que c'est une guerre qui est déjà engagée mais guerre boobu nga xamee ne am na diggante Barthélémy Diaz ak tey le président de la République est-ce que li ñu naan yuuxu du jib fi ñu ko foogee et dans cette logique là te il faut que les gens fassent attention c'est pas parce que dañ maa fal comme maire wala député nga ne nañu fale président nañ ma fale mais président moo lay jox pourtant nag yow sañ-sañ parce que président de la République moom moo dem lijjanti ba ñu joxe sañ-sañ ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi ci wàllug ay acte 3 daal décentralisation wala ci li ñuy woowee gouvernance locale wala yeneen ak yeneen kii njiitu réew mi moom moo jox sañ-sañ keneen koo xamee ne pourtant nee nañ dañ ko fal nu ñu falee président parce que suffrage universel direct la d'accord fal nañ la fal bu baax mais bañ la falee lenn moo tax ñu fal la mooy nga soppi xar kanamu fiñ la fal muy tey Dakar aujourd'hui les populations de Dakar ki yeewu biir Dakar li mu soxla c'est pas ndax Barthélémy jël na ñaari nit wala ñett nit du c'est pas parce que président nee na nangam wala nangam mais la mu soxla mooy lan mooy soppi Dakar bi mu nekk ba nga xamee ni mu gën cee mën a nekk à l'aise gën cee sentir boppam ci biir fi nga xamee ni moom mooy Dakar te tey maire bi di Barthélémy Diaz c'est valable pour Guédiawaye c'est valable pour Dakar Plateau c'est valable pour une autre commune du Sénégal mais aujourd'hui cette guerre ou cette guerre qu'il y a ci ay fal nañ diw wala jël nañu diw bañ recruter ko je pense pas que loolu moom moo gën a soxal ñi nga xam ne ñoom ñooy les populations de Dakar pour ce qui concerne Dakar wala ci yeneen régions yi.
voilà dinañ ci ñëwaat bu baax ci commentaire yi ndax Mamadou Fofana ak ki nga xam ne moom mooy le député du peuple faw ñu wax si comme 7h45 jot na faw ñu dem nag ci li yéenekaay yi xëy fësalan doore ko wax yéenekaay groupe des médias gannaaw ba ñu leen nuyoo may nuyu suñu mbokk yi mool yi nga xam ne biir géej lañ ñuy seetaanee waaye it ragal pété dafay xañe wërsëg may nuyu waa Tëngéej yëpp bopp ba tànk ba bopp sama mbokki léegi ñoom ñu ma leen nuyu bu baax waaye ayca tànk ba bopp noonu la ñuy wax bopp ba tànk donc Dakar Ngor ba yéen yéen kaay groupe des médias la tribune la ñu koy dooree dafa ñëw ci ay kàddu yu nga xam ne Barthélémy Dias moo koy yëkkati Birahim Touré mu ngi koy wax sànq mu mel ni kon nag fu mu nekk ni Barthélémy Dias dafa déclaré la guerre kii di président Macky Sall nee na dëkkab dóore fa yoo koy tas te mbajum kanam borom a koy fajal boppam moom Barthélémy Dias nee na nag lii du xeexu kenn xeexam la te tàggu ci kenn jaayu ko leblew ko daf koy fës ne xeex ba mu jeex kon nag déclaré na la guerre kii di président Macky Sall te nee na jëm ci recrutement yi ñu koy ŋàññi Guy Marius Sagna wax na capitaine Touré moom dana yóbbu mbiri sa bureau international du travail dana fa yóbbu li nga xam ne moom mooy dossier bi ñu waxtaani ko foofu maire bi nag nee na moom Barthélémy Dias soxla na ab audience bu nga xam ne dafay toog ak président Macky Sall waxtaan ak moom ci la nga xam ne moo soxal Dakar mairie bu Dakar waaye it capitale bu Dakar nees koy mën a liggéeyee moom maire bi wan na sax ci point de presse bi demande d'audience bi nga xam ne bind na ko ba noppi bëgg-bëggam nag mooy toog ak président Macky Sall droit am la président Macky Sall war na ko dalal en tant que maire bu Dakar en tant que l'édile bien sûr bu ville bu Dakar nee na nag li nga xam ne moom mooy jëm ci affaire doxalinam ci mairie ba amul dara lu nga xam ne ni def na ko di ko rëcc. yéen kay bi ñëwaat ci gëm sa bopp lii nag xam nañ ko mais waa gëm sa bopp ndax am nañ ci ndam bëgg nañ ko jàppee gis naa ne saa si mooy tiraay bi nga xam ne amoon nañu ko démb ci ordre de passage yu dépôt des dossiers de candidature day yëngu ba tey ah ma ngi négocié ko dama leen ko fay gëm sa bopp jëm ci ordre de passage yi nga xam ne moo jëm ci dépôt dossier candidature yi gëm sa bopp nag moo nekk deuxième position donc Yewwi Askan Wi ñëw def la septième ba tey dafa yëngu ah wala ma leen taxaw rek. Gamou Béry. après ngeen ma koy jox rek amul problème. léegi fii dina baax maam Sidi dañu am quelques soucis rek quelques soucis ci micro bi technique noonu lañ koy waxee yéen kaay groupe des médias dafa ñëw ba tey ci ki nga xam ne rek moom mooy gëm sa bopp ñoom ñoo nekk deuxième ci liste bi ñi war a déposé waaye it Benno Bokk Yaakaar def naa ñoo nekk 22e Yewwi Askan Wi ñoom ñoo nekk 7e def naa buntu bi ñoom ñoo tëj mbir yi donc 25 liste la mais lii est-ce que dina tax kii bi dañ nu mu tudd doublon coowal doublon yi loolooy wax ji nag parce que ñu njëkk a jàll ñi ak ñu war a mujjee ñoom ñoo jàll foofu ñu njëkk a jàll dinañ am chance mais ñu mujjee jàll doublon dina leen sonal est-ce que solution bi nekkul ku ñu collecté ay signature yu bari bu ñu waxee ne li doublon la nga ci dugalaat si loolu am na bien sûr loolu mën na ne mais problème bi mooy temps bu mu nar a jële et tout parce que fu ñu la signalé doublon nga war ko dindi changé waat ko parce que élection yi mooy weer wi di ñëw la de bu juumul bu njuumul weer wi di ñëw la aja mën nañ ma jox beneen yéen waa régie yéen a may jox fu mu nekk nii andi leen bu leen neex ñu waxtaane ko bu leen neexee ngeen andi source A bu leen neexee ngeen andi source A mbir mi moo ngi nii ma jox la ko jox leen ma bu leen neex rek tey moom xam naa revue bi moom xoolal ñu may joxaat la tribune léegi peut-être ñu dem ci source A dafa ñëw ci ab audience bu nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall daf ko accordel waa APR yu Kër Massar foofee nag dëj na leen seen ab ànd la mu leen xamal moom président Macky Sall moo di nag fi mu nekk nii defante bi tamante ndëmm bi loolu yëpp wax fa dëgg neex yàlla mën naa ñàkk nag dem leen ci l'essentiel yéen ñi seen biir yéen a war a xam ne yéen a bokk donc xasante bi yéen ci seen biir defante bi yàqalante bi mën naa ñàkk te boo leen dof-dofloo ba 31 juillet ngeen ñàkk élection yi bie boo ngeen xam ne waxuma la sax ceebu jën mais xooñ si sax doo leen ko laal. ah oui waaw nee na waxuma la ceebu jën de mais ni moom la ñu bind mu ne waxuma la je ne parle même pas du riz au poisson même le xooñ. doo leen ko laal ne vous sera pas servi. donc yéen waa APR yu Kër Massar président Macky Sall nee na élection législative yi boo leen dof-dofloo ba ñàkk ko waxuma la ceebu jën. waaye xooñ sa doo leen ko laal te ku laalul xooñ moom soom bi mat ta wax
kooku moom wax fa dëgg neex yàlla bee boo ngeen xalaat leen. jox leen ñu beneen journal. acca source a ba tey dañuy desandi parce que dafa ñëw ci defarum liste yu coalition Yewwi Askan Wi seen candidature nee nañu nag dafa mel ni juróom-ñett dong ñoo daje fës kee ne dafa liste yi écarté ñi si des te que source a daf ci ñëw na joxe na tur yi nga xam ne mooy juróom-ñetti yi nekk ci la ñu wax ne waa Yewwi Askan Wi fu mu nekk ñoo fës kee ne daje ngi defal seen i liste nee nañ kenn ki sa jiitu mooy Ousmane Sonko. keneen ke sa tegu moom mooy Khalifa Sall keneen ke moo di Tidiane Youm bu PUR Malick Gakou mi ngi ci liste bi Aïda Mbodj mi ngi ci liste bi Habib Sy mi ngi ci liste bi Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ci liste bi Déthié Fall mi ngi ci liste bi kon juróom-ñett yi daal mënees nañu wax ne ñoom daal ñoo daje ñoom la ñu tànn ñu daje ngir ñu defal seen i liste wax fa dëgg neex yàlla ñi des nag am na si ñu nga xam ne ñu ngi commencé respecté di ko métti lu mën naa dellu sama place mën naa dellu fële. bu fekkee mën na ne rek ma dem fële parce que si laay gën a nekk à l'aise parce que fii moom wax fa dëgg neex yàlla tey moom mooy loolu. ma dellu sama place. fële kon. je pense que foofu gën a jaaxal. waaw daanaka lu ma. aca ñu dem ci Vox Populi le Vox Populi dafa ñëw ci maire bu Dakar bi nga xam ne nii taxawal na ay barricade am fu mu nekk nii daal defaru na takku na taxaw pour fës kee ne jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall si kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati nee na fu mu nekk nii nag wax fa dëgg neex yàlla amul temps wu benn defante te lépp lu mu def ci boppam daf koy assumer te décision bu mu jël soxla aussi xalaatu kenn moom nag sàkku na ci président Macky Sall bu ko mënee dalal mu dalal ko ñu waxtaan ci lépp lu nga xam ne moo soxal mairie bu Dakar ak nag activités yi nga xam ne mënees nañu ko def ngir suqali wala defaraat ki fii nga xam ne moom mooy Dakar waaye nag Birahim Seck moom nag dëj na manuma wax sa dëj si ànd waaye daal moom jox na ay leçons ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ak Barthélémy Diaz waaye Barthélémy Diaz dafa def point de presse daanelagul waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it def seen point de presse ngir tontu ko ñoom Benno Bokk Yaakaar gis nañu Bamba Fall moom mi ngi ca woon waaye it yeneen ci ay élus yu nga xam ne nii ñoom attaqué nañu tontu nañu ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Diaz ku si mel ni Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xam ne kon nag neexul ba neex wala Ibrahima Fall président du groupe des élus nee na neexul ba neex mais boo xoolee ba sa biir nag ba Barthélémy Diaz mi faw ñu xoolaat ak doxalinam ndax nag nekk mais dafa mel ni soppi ko day fa mu nekkoon la nekk ba léegi noonu la Pape Mahawa Diouf sax gisee moom it nee na Barth est excessif le manteau de maire de Dakar n'a pas changé l'homme moom noonu la gisee Vox Populi ñëw ci Sonaged moom nag moom moo fës kee ne remplacé UCG donc Sonaged bu Abdoulaye Seydou Sow ñoom démb assemblée nationale jot nañu ko waxtaanee ba mu jàll donc yàggatul dara Sonaged moom moo fës kee ne gérer lépp lu soxal wàllu mbalit mi donc ñu jële fii kii li nga xam ne moom mooy UCG. Le Vrai Journal dafa ñëw nee na verdict pour Barth affaire Sonko parrainage weeru même yi dafa mel ni mooy weer yi nga xam ne moom saga dafiy xeeñ fu mu nekk nii ndax nag wax fa dëgg neex yàlla verdict gu Barth ñu ngi ko ciy xaar ñu ngi xaar mbiru Sonko yi ndax moom dañu koy woolu ngir dégluwaat ko mbirum parrainage yi xam nga ne ñu ngi koy waxtaanee ba léegi donte sax ñu bëri dépassé nañ ko parce que dem nañ parrainé ba war a dem déposer donc mais mois de tous les dangers noonu la ñu ko tuddee affaire Astou Sokhna procureur bi lu muy sàkk moo di ñu tëj leen benn weer bu nga xam ne ni dañu koy tëdd 1 an la donc benn weer bu nga xam ne dañu koy tëj loolu nag moom moo mujjantaloo démb ci procès bi ordre de dépôt de dossier des candidatures pour les législatives mu Ndiaye Cissé ñëw na si ndax démb mën nañu wax ne moom moo doon sax tiré ñoom société civile bi donc ñoom ñoo doon def tirage bi ngir ak transparence ñu jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci président Macky Sall fu mu nekk nii xam nga mool moom buy jàpp jën da ciy def appât da ciy def li nga xam ne jën bi moom lay dundee sànni ko biir géej ci once bi mais ni nag président Macky Sall fu mu nekk nii once am mi ngi ko def ci yokkum salaire yi dina yokk salaire yi jàppale ñi nga xam ne si ay néew doole lañu xam nga génne koppar jox leen defal leen ay transfert ci xaalis nee nañ nag lépp nag luñ si jublu moo di fexe ba ñu may ko 3e mandat bu yokkee salaire yi wàññi njëkk yi nee na yooyu yëpp président Macky Sall fa mu teg bëtam moom mooy 3e mandat en tout cas Walf Quotidien foofu la génne ñu jàll ci li nga xam ne rek moom moo di Sud Quotidien Barth droit dans ses bottes Guy Marius Sagna capitaine Touré ñoom nee nañ ay membre cabinet lañ kon deful lu bees deful dara lu bees créewul benn emploi bu bees
la fa nekkoon rek la fa bàyyiwaat jël ay nit dugal leen ci li nga xam ne même contrat yi la donc amul dara yu bees yu nga xam ne nii def na ko nee na ba mu installé ba léegi nag wax fa dëgg neex yàlla deful dara lu bees donc je n'ai créé aucun nouveau poste dans le cabinet du maire moom noonu la gisee Barthélémy Dias nag nee na fu mu nekk nii dañu ko yónni te yàkkamti ko fu mu nekk nii nag askanu Dakar moom la ñuy xaar moo tax dina génn benn milliard bu nga xam ne nii da koy financer ndaw ñi ak jigéen yi fii ci diwaanu Ndakaaru moom noonu la gisee Barthélémy Dias nee dañu ko yónni yàkkamti ko après les menaces de Macky les notes salées de Diage nee na nag dafay sàkku si ñi doon wax ay affaire révoqué ñoom seen ay dàqaar yooyu nañu dindi moo boobu lu ko may rek réew mi mën naa yëngu te lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole te kaddu yi moom moo ëpp doole fu mu nekk nii moo tax mooy xambataan bi donc mu ngi sàkku ñu retiré yenn mooy su ko defee bëgg nañu ab dal bu fekkee bëgg nañu ab dal ci réew mi yenn kàddu yi nañu koy éviter moom Barthélémy Dias loolu la xam ne ñu ñëw ba tey ci critique pied de nez au pouvoir noonu la ñu ko tuddee Barthélémy Dias ak tontu ga nga xam ne andi na ko Sonaged loolu moom mooy société bu bees bi ñu taxawal ngir nag ñu mën a tonni mbalit mi jële fi UCG les échos dafa ñëw ci mbiru sage-femme yi ñoom nag wax fa dëgg neex yàlla démb procès bi dafa mel ni ñoom ñoo ci xaw a am ndam ba noppi it parquet bi di dalal nee na faw ñu àndaaxub dal nag wax fa dëgg neex yàlla coow li bari na lool donc li ci gën daal mooy ñu àndaaxub dal te loolu la ñu nemmeeku sa Louga réquisitoire bu moo di benn weer bu nga xam ne dañu koy tëdd caabi féete leen ginnaaw donc bu fekkee loolu topp nañu ko yaakaar naa ne ña fa nekk sa kaso ba la leen dese bariwul ndax ñu ngi leen téyendi woon donc si sage-femme yi loolee la ñu sàkk si ñoom Bat maintien capitaine Touré et Guy Marius Sagna donc dañuy desandi Barthélémy Dias kon nag nee na du dellu ginnaaw ci li nga xam ne moom la jël décision boobu te mbiri dana ko yóbbu fa mbaxane doone benn rawatina fa mu ko fëskee ne clamé Barth caillou dans la chaussure de Macky dafa mel ni pataas bu tàng la fu mu nekk nii Barthélémy Dias pataas bu tàng la ci président Macky Sall moo tax xamul fu mu nekk nii nan la koy nattee retour de Karim Meïssa Wade le PDS marche à Guédiawaye ce vendredi kon tey da ngeen di doxum ñaxtu Fofana yéen waa Guédiawaye ñoom Bass Mbacké ñoom lu ñuy dox nee na dañuy dox ñaxtu parce que dañu bëgg kii di Karim Meïssa Wade di ñibbisi ñoom waa PDS fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla parce que dañu bëgg ñu amal audience benn ñu def audience tëggaat procès bi Barthélémy kii nga xam ne moom mooy Karim Meïssa Wade ñu bàyyi ko mu ñëw mën a teewe xam naa législative yi moom xëj na du ci bokk parce que législative yi ñëw na ba noppi xëj na pour présidentielle yi 2024 xam nag dinañ ko investir am déet ñoom waa parti démocratique sénégalais ñu jeexalee si Odia gis nga ñetti doomi pendonaar yi Guy Marius Sagna capitaine Touré ak Barthélémy Dias ñoom fu mu nekk ni ànd nañu fas yéene ñu dellu ginnaaw seen décision ñu Odia ñëwaat ci oustaz Modou Fall ma nga xam ne mooy dëj ñenn ñi seen gaz moom nag ñu dëj ko ci gaz moo ngi ni ñu teg ko nee na ko firi gént Bart nee na du bàyyi président Macky Sall ak ay dossiers yu bari mu teg si conc bi nee na ndax Dubaï parce que coowal Dubaï bi nag dafa yëngal réew mi fu mu nekk nii. coowal Dubaï fu mu nekk dafa yëngal réew mi donc loolu la Odia génne coowal Dubaï bi sax maa ngi gis gars yi di reprendre la nga xam ne El Hadj wax nag si démb. jëm waaw maa ngi gis yenn site yi di ko reprendre ne El Hadj gëmul lool nee na montage lay tout ça nañ ci bàyyi xel coowal Dubaï bi bu baax parce que waa Sàmm Jikko yi tamit ñu ngi ciy wax.